asalaamaaleykum sëriñ bi maa ngi yëkkatiwaat kaddu nuyoo kaddu ziar mu tibbee sama xol di ko jëmale si jëmm ju tedd ji nga tegal mu it nuyoo ak ziar yi si njabootu sëñ Tuubaa nga xam ne yàlla def na yaay seen kilifa seen wasila di yëkkati it kaddu cant jëmale ko ci yow loolu nag en tant que président de la république ci ngan gi nga amal Ndakaaru muy capitale bi muy ngan gu ànd ak tawfeex ngan gu ànd ak mbégte population bi yëpp ngan gu ànd ak ngëneel itam ci réew mi jamono ji ñuy wax dog-dog bu rëy dal na ci suñu kaw réew muy faatu fukki xale yu ndaw bébé ak benn ci hôpitalu Tivaouane mu doon lu metti lu tiis lu dal suñu kaw ñu fekkoon bitim réew mu mujj bàyyi lépp ñibbi si dem seeti sa xarit xalifa général de Tidiane Babacar Mansour Sy seeti njabootam seeti it waajur yi nga xam ne ñoom seeni njaboot wàññeeku ñu ànd ak diine nangu dogal waaye ñu ne ñu saytu si suñu wàllu bopp li nga xam ne mooy suñu wareef ak wareefu ñu dénk liggéey yooyu ngir lu mel ni bañati am ci réew mi noonu lay feddalee sama taalibe di la wax ni xam naa man ni ma jàppe xam naa li ma yéene xam naa it ni ma defal kon dama lay sant di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom mu yokk lool sa fan nga yàgg fi lool te ànd ak wér continuer liggéey seen tubaab bi nga sumb muy liggéey bu am solo bu am solo boo xam ne neexul xayma waaye université bu mag bi rek nekk na jëf joo xam ni ak yeggali jumaa Masalikul Jinaan ji di jumaa joo xam ni nee naa ginnaaw jumaa Tuuba mat na ndam ci lislaam ñu def ko fii ci capital bi muy loo xam ne dina yokk ba faw taxawaayu yow sëñ Tuuba moo tax bi ma gisee jëwriñ léegi mu won na jumaa ji ndax keroog ba ñu ñëwee ci ubbite yi mbooloo mi may ñu woon ñu xool jumaa ji ak ni mu day ak taar bi fa nekk ak liggéey bañ fa def waaye tey nag jëm nañu jot suñu temps yëpp xool muy gërëm bu baax képp koo xam ne dugal na ci loxoom waaye nag dina si jiital Mbàkke ndax xam naa it lañ ci def xam naa la ca jëwriñ ñu def la ca mbokk taalibe yi def muy lu am solo ba ñu visité dem ak seen Mbàkke yu ñu naa ko ñuy wax docteur yi de ni ñu fi ñëwee bu sëriñ bi ne am na solo waaye li doon gënati mooy ñu def ko ab dispensaire ci biir jumaa ji nga xam ne saa yu ne dana am docteur yu fa nekk ak ay fajkat ndax jumaa ju jël lu toll même si doomu aadama war na am service d'urgence xam ne lu xew rek taxaw bi dina gaaw kon la fa nekk si matériel yëpp daañu ko gën a renforcer gën ko defar mais bu ma laaj ko ndax am ngeen morgue mooy fi ñu dencee néew ñi amaguloon ma ne ko loolu itam fas yéene nañu tegoo ko muy nekk lu mottali liggéey bi si jumaa ji loolu itam bu ci yàlla àndee ñu waxtaan ak ñoom dañ ci taxaw ngir mu nekkaat suñu taxawaay li ci def moom ay sant la rek ak ngërëm ci sa wet ci wetu sa wet bu baax ci Sëriñ Bassirou ma koy nuyu gërëm itam saa yoo koy yebalee dëgg yàlla mu ngi mottali lépp ci suñu diggante ak yow di nuyu sa rakk yi fi nekk yëpp sëñ Mourtala Falilou koy nuyu ak sëñ Abdoulahad sëñ Mouhamadoun Ibn Abdoulahad ibn sëñ Abdoulahad ak sëñ Abdou Samad Souaïbou di nuyu sëñ Moustapha Lakram moom itam naa ko gërëm ko itam ak sëñ
Galas xam ko Galas Kaldu yàlla def moom la ñu jiital ren am ci yaakaar ak sa ñaan ak sëñ Charga Diallo maanaam sëñ Madiki kontaan naa ci fekk ko fi nee naa ko sëñ bi boole woon nañu waaye gën na leer xam naa ne dinañu gisee ndax yokk jàppalante si liggéey bi moom ak sëñ Samuel Sarr ñoom ñëpp ñu ngi ci ak sëñ Bassirou Lo imam am na ñu koy nuyu di ko ziar di nuyu mbokk yëpp nag xam naa sëñ Koso su ma limee dinaa jum waaye damay yemale lim bi foofu di santaat sëriñ bi di ko gërëm di ko sàkkuwaat ñaan nag ngir réew mi nawet bi ñu dégg na ñoom ni ko yàlla def muy nawet bu barkeel ba képp kuy liggéey ci suuf mun ko muurloo ndox mi bëri te bañ a am ngaañ yàlla jàppale ñu ba nawet bi jëm kanam ndax jamono crise bu métti la ñu nekk boo xam ne guerre yokkuwaat na si loolu yëpp nag dafa indi ay jafe-jafe nguur gi nag mu ngi def kenn kàttanal ngir yombal askan wi dundin bi waaye loolu tam dafa laaj nga ñaanal ñu man sama jëm bopp fas yéene naa dem ci réewu Russie te bokk na si ñuy def guerre bi ngir ñu xool ni ñuy woyofalee réewu Afrique yi ñu mën a jot ci maanaam pepp yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee blé te bu ñu defal mburu ci loolu lay génn ak yeneen i xeetu ñam te tax na ba xeex bi tax na ba tey loolu yëpp dafa jafe prix yi yokk lool ñu si sàkku ñaan di sàkku ñaan it ci Sénégal ñu ko yàlla di yokkute yokk fi jàmm ji yokk fi stabilité ndax jàmm si la lépp xëj si la mën a téye réew mi yokk liggéey bi loolu tamit ñu ngi si yaakaar moo tax lii ñu dégg nag ci weeru juillet muy élection yi ñu ñaan yàlla tam ni ñu ko daan defee rek mu nekk élection yi ñuy def si jàmm ak salaam yàlla may ñu si ndam tam loolu la ñuy ñaan ndax ñu mën a mottali suñu yéene ci réew mi maa ngi sant bu baax di gërëm te lu xamal ne it ñëw bi bëgg nañ si loolu nag fii ci Ndakaaru ndax rek ñun ñoo war di ñëw tuubaat la set waaye boo ñëwee fekk si nag askan wi loolu tam dina nekk lu am solo di yemale kàddu bi foofu di la sant di la gërëm Mbàkke ñu fi yàgg te ànd ak wér jërëjëf Mbàkke